te njaalo lu gën a salte ci àdduna mooy njaalo li gën a bon di gën a yées ndox mu bon miy jóge ci awray njaalokat yi bu waa safara demee ba mar ne nañ leen may ndox rislin bu ko Maalik jëlee mooy njiitu safara bu ko jëlee buy bëgg a xel li waa safara dañuy yuuxu dëpp ci kaw safara si lakk seen kanam moo leen gën a ñu naan ndox moomu la dañuy yuuxu ndox mi doy na yow Maalik ñu dëpp seen jëy yi ci kaw xalu safara yi ngir bañ a gis ndox ma wala bañ koo nokki te kooku mooy bawoo ci awra yi njaalokat yi góor yi ak njaalokat yi jigéen yi waa kon ki koy def fu mu jëm bu ma magee bàyyi ko góom dana wér bàyyi lëgët bu ñaaw you see you understand all right góom dana wér bàyyi lëgët bu bon a bon waaw moom jabaru Tuba moo ko njëkk a def l'islam fa la ko fekk bés ay téeméeri at lii jëkk na juddu yonent yàlla Isaa ci 2 junni at ba yegg ci 3 junni at lii dafa yàgg yonent yàlla Ibrahim fii la ko fekk